mbokk yi teewlu saabal tomb net ak saabal TV di fitaraat ni seeni xibaar ci làkk wolof xibaar yi ci saabal tey àllarba juróom-ñaari fan yi koor atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent àllarba ñaar fukk ak juróom-ñeent fani mars atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñett yemook juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari fani noor saabal bind na ci ay xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën na fes ci boppu xibaar yi saabal coowal commando yu Pastef yi toppekat bi xam ne na ne ci ñaar fukk ak ñetti nit jàpp nañu ñeent ci ñoom ba muy janoo ak saabalkat yi démb ci talaata ji toppekat bu mag bi Ibrahima Bakhoum xam ne na ne ñeent ci ñaar fukki commando ak ñetti teg nañu leen loxo ñuy jàkkite Famara Mané Pape Baba Diaw ak Abdou Karim Bey ba sukkandikoo ci toppekat bi ba tey ñoom ñëpp jébbal nañu leen àttekat bi ndax ci lañu bokk fukk ak juróom-ñeent yi des nag nee na ràññee nañu leen ba ñoo ngi leen di wër ci mbéeraay gi. lu soxalool ba tey tontu li yéexul la ñëw jóge ci ki fi nekkoon jàmbur di Toussaint Manga muy naqar lu génn toppekat bu bokkeef gi wala toppekat bu mag bi nga xam ne moo wax ci way ndare wérgu yaramu ab réew ci biir jano ak taskatu xibaar yi artu woon na ci fan yee ci saaranuku yenn jëmmi liggéey ci sutura di di Toussaint Manga fàttali ci xët Facebook am ci loolu ki bokk léegi ci Pastef xam le na ne nun it yittewoo nanoo xam sa jàngoro yow toppekat bi ndax ku la xool rek ay mbir yu bari mooy romb sa bopp bi xañ nit ki ak xam Amnesty International mer na lool ci li xew Sénégal yelleefu ndaje ak wax sa xalaat yaar yi tumuranke na lool ci Sénégal diggante atum ñaari junni ak ñaar ak atum ñaari junni ñaar fukk ñett di bataaxel yu mujj yi Amnesty International fésal te mu ëmb téeméer ak juróom fukki réew ci àdduna si peex teg ndaje mi kilifay nguur gi gàntal politique gi ak feeñuy waajtaayu jongante yi bokk na ci li gën a fés ci way ndare wi mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi bees ko teqarñe ak yeneen i ponk xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Serigne Dame Diop saa Touba ci xarle gi fegoog soxna Noga Jeng ci lootaabe gi. mbokk yi dal leen jàmm ci saabal tomb net ak saabal TV waaye ngeen mën noo topp ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent Jàmmo FM téeméer juróom benn yu tombal juróom benn Kër Ayib TV Bambey TV kappango WhatsApp bu canal Info ak Sa Touba TV Daara yi 24 mbokk yi nu door xibaar lu soxol coowal commando yu Pastef yi toppekat bi xam le na ne ci ñaar fukk ak ñett nit yi jàpp nañ ñeent ci ñoom moom toppekat bi ba muy janook saabalkat yi démb ci talaata ji toppekat bu mag bi Ibrahima Bakhoum xam ne na ne ñeent ci ñaar fukki ak ñetti nit yi teg nañu leen loxo ñuy jàkkite Famara Mané Pape Baba Diaw ak Abdou Karim Bey ba sukkandikoo ci toppekat bi ba tey ñoom ñëpp jébbal nañu leen àttekat bi ndax ci lañu bokk fukk ak juróom-ñeent yi des nag ràññee nañu leen ba ñoo ngi leen di wër ci mbéeraay gi muy wéyal ba tey moom toppekat bi di xam ne xam nañu seeni tur seeni limat ak warab ñu nekk waaye nee na dafa mel ni fi lu ñu tuggi tollu jamono ji mënee fu ci xuusu lu yaatu ndax bañ a yàq liggéey bi lu ñu tukat yi di amal ginnaaw seen janook àttekat bi ndax dajaloo ngir def jëfi rëkkalkat salfaañe kaaraange càmm gi ak jëf ak i pexe yu jëm ci yëngal kaaraange njéeméer gi waral ay yëngu-yëngu yu doy waar ci wàllu politique yàq alal yi njéeméer gi ak joj jàmbur yàqate rey des na tijji ak gëstu ci wàllu yoon ngir àttekatu lu ñu tigi mën a am lu gën a leer ci yi ñu leen di toppe lan moo taxoon jóg kuréelu commando yi. nu wéyal xibaar yi Serigne Dame Diop saa Touba mi nekk ci xarle gi wax ci lu soxal tegug loxo nit ku doon jéem a faat bakkanu Ousmane Sonko toppekat bu mag bi indi na ci ay leeral nu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall. toppekat bu mag bi nekk ci ëttub attekaay bu Ndakaaru di Ibrahima Bakhoum doon na jàkkaarloog saabalkat yi démb ci talaata ji ca Dakar. ci janoo ba wax na ci wayndare yi laaleek njàpp ku dongo yi ci feeñ yi amoon fukki fan ak juróom benn ci weeru mars bi wees mbirum commando yu langu Pastef mbirum fajkat bi di docteur Babacar Niang di njiital suma assistance ak teg loxo yenn ci kilifay langu Pastef yi ak li ñenn ñi di tuddee jéem a faat bakkanu Ousmane Sonko ci mbir mi ni mel nag toppekat bi xamle na ne am na ku ñu ci teg loxo mu ngi tudd Yarga Sy di ku jege Ousmane Sonko
Yarga si nag ñoo ngi ko teg loxo ginnaaw ak lu ñu tugg ñu dénkoon waa sûreté urbaine bu Dakar te toppekat bi sàkku woon ko ba sukkandikoo ci li Ibrahima Bakhoum xamle. këru tasukaayu xibaar yu bari siiwaloon nañu ne Ousmane Sonko daa am ku doon fexe jël bakkanam maanaam ay nit yu kenn xamula ko doon fexeel ci li toppekat bi wax ba sukkandikoo ba tey ci kàdduy toppekat bi di Ibrahima Bakhoum mbir mi ngi xew keroog bi Ousmane Sonko di dem di wuy ji àtte bi dox ci digganteem ak jëwriñu ndaamaar gi Mame Mbaye Niang ginnaaw ba ay jàppante amee ca yoon wa muy lu tukkee ci li saabal yi fésal. Yarga si mi mu wax nag ne Pastef la bokk moo ngi ci yoxoy yoon bés dégloo kàddu toppekat bi wax na ne ubbi nañu ci lu ñutu li ñu koy toppee nag mooy bëggoon a faat bakkanub jàmbur ak sotti lu ndoxe ci kaw nit. Fatou Gueye Fall ngi saabal. soxna Fatou Gueye Fall jigéen ju man góor jàmbaari saabal Gueye Ndior kàddu toppekat bi tontu lu Toussaint Manga xaarul nu ànd ci ay leeral ak soxna Momi Diop. tontu li yaxula ñaw jóge ci ki fi nekkoon jàmbur Toussaint Manga amuy naqarlu génn toppekatu bokkeef gi wax ci way ndare wergu yaramu ab ma réew ci biir jano ak taskati xibaar yi atu woon na ci fan yee ci saraanuk yenn jëmmi liggéey ci sutura di li Toussaint Manga fàttali ci xatu facebookam ci loolu ki bokk léegi ci Pastef xamle na nun it yite woon na noo xam sa jàngoro yow toppekat bi ndax ku la xool rekk ay mbir yu bari mooy romb sa bopp bi di fàttali ni Toussaint Manga dafa fesal ak ci wala gu mu defoon ci xatu facebookam waxoon ne su ngeen génnee tënkuk lu ñu tug alkaati yi ñu siiwal seen way ndare wergu yaram bu sutura amul ci lu ñu tu sutura du am ci jàngoro yi nun ñépp danoo waat kon nanu wegante. soxna Momi Diop noo ngi lay jaajëf bu baax warees na moytu di jëfandikoo lamu yoon yi ngir jublu ci toroxal ni doomu aadama dong Seydi Gassama moo ko xamle ci ay leeral nu ànd ceeg Serigne Dame Bamba Dieng. jëfandikoo lamu yoon dafa xew ci ñi doxal yoon fii mu ne këf ki ñi ngi koy jëfandikoo ci fan yi ci ay kilifa ngir teg leen ay daan ku ci mel ne njiitul impôt ak domaine Waly Diouf Bodiang ak farba Pastef bii di El Hadji Malick Ndiaye ñoom ñaar ñëpp de ay jege ñaale njiitul Pastef lii di Ousmane Sonko naam sax wares naa seede ne lu baax la waaye war nañoo xool nu ñu koy yokkale sutura di waxi njiitul Amnesty International Seydi Gassama xalaat nanu ne ci ay nit ñu siiw ñu ci mel ne ñi nekk ci càmm gi takkal leen lam bi jaru ko di ay kàddu yu mu yëkkati ci ñaar fukki fan ak juróom-ñetti mars bi weesu fasawu si ci dox daje bi Amnesty International di amal ci at mu jot bu nu dégloo Seydi Gassama lees war a moytu mooy di jëfandikoo la mu yoon ngir toroxal ay nit. Dame Bamba Dieng ngir saabal. Dame Bamba Dieng ma tokkoor noo ngi lay jaajëfal bu baax xañ nit ki ak xam Amnesty International mer na lool ci li xew ci Sénégal jamono bi nu ànd ci ak sëñ Faysal Jaxate ci ay leeral yu gën a yaatu. kon mi ngok yelefu ndaje ak wax sa xalaat yaar yi tumranke na lool ci Sénégal diggante atum 2002 ak atum 2023 di bataaxal yu mujj yi Amnesty International fësal te mu ëmb téeméer ak juróom fukki réew ci àdduna si péexteeg ndaje mi kilifa yi nguur gi gàntal kuje gi ak feeñuy waajtaay yu jongante yi bokk na ci li gën a fës ci way ndare wi fukk ak juróom-ñaari fanu suwiye atum 2022 takk der yi jàpp nanu ñett njiitu kuje gi te ñeneen it ñu génn seeni kër ngir wattandiku amuk feeñu gi ñu gàntaloon ca Ndakaaru jàppoon nañu Déthié Fall tëj ko juróom benn weer yi ndungu siin ngir ne daa bokk ci feeñ yu nu tere ñetti nit faatu nañu ca bëj saalumu réew mi keroog ba ñu woowee Ousmane Sonko ci ëttub attekaay ba di coow li mu séq ak Mame Mbaye Niang ñu jàpp it fukk ak juróom benn fanu mars bi wees mbooloo mu bari ca feeñu kat ya bokk na ci way ndare wi it saabalkat yu ni tëj ci ne dañoo fësal xibaar yu wirul Seydina Gassama juñi na it bundu xatal yu ni amal ci ndungu siin yi mbirum François Mancabou doy na ci seere bokk na ci yalwaan yi gone yi di amal ci mbedd yi sàgganteeg suru seng ba ay raglu di ci lakk ak yàq gi ñuy amal ci bëj géej gi seen mbokk Faysal Jaxate ngir saabal.
mbokk yi loolooy li fi jotoon a ruus ci ay xibaar nu ko doon jot li kàddug sëñ Faysal Jaxate googu mooy tëj xibaar yi nuy gërëm ak jaajëfal mboole ñi nga xamante ni jàpp nañ ci xibaar yi ba muy yemm tàmbalee ko ci gëstukat yi mi ngi ñëw ci bopp bi tey di Serigne Fallou Sylla ak nekk ci jàppale di jaajëfal bindkat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi jaajëfal sama lootaabikat bi di Soxna Nogay Jeng di jaajëfal sama xarlakat bi Serigne Dame Diop Sa Touba waaye Serigne Baye Sadiou Ndiaye ca Saabal TV donc koy jaajëf bu baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci xibaar yi mbokk yi ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye la woon muy yenn jàmm nag des koy suuxat jërë ngeen jëf